ba tey ñu ñëw ci taxawaayu làmb ñu bëri comme tëj nañ côté boobu ne fi mu ne nii làmb Balla Gaye bu amoon wala làmb Gris Bordeaux Ama bu amoon est-ce que dina neex parce que fi mu ne nii mbër yi bëri na ci ñi nga xam ne ñoo leen doon supporter ñuy jeunesse bi dañ leen a xaw a boycotté ñi dañ leen a xaw a mere ngir recevoir bi nga xam ne président de la république recevoir na leen ko mu andi ay coow yu bëree bëri si biir réew mi en tant que promoteur tamit parce que bu ma juum ñi nekkoon pale yow mii fi nga nekkoon lan nga si mën a leeral sénégalais yi. loolu moom débat boobu suñ ci duggee rek mooy dugg nañ ci waxu politique. waa PASTEF wala opposants yi su leen neexee mën nañ boycotté mais du à 100% parce que am na ñoo xamante ne faalewuñu politique seen mbër ñëw taxaw bàqu moo leen gënal PASTEF moo leen gënal APR moo leen gënal lu ne te man noonu laa xamee supporters yi fans club ak amateur làmb bu neex fu mu am politique yëngalu ko au contraire coow mooy am làmb ñëw fay coow li fekkee nañ fi mars 2021 le 4 avril Eumeu Sène Lac de Guiers moo fay lépp nit ñi nekkaat ci li ñu nekk déggatoo woon waxu dara lu dul waxu làmb ji làmb dekki woon nag après Covid ñu ngi koy fàttaliku donc li ñuy wax mooy fii Sénégal noonu la ñu bindoo lu ñëw ñu wax lu am solo ñu wax lu amul solo ñu wax bon mbër yi c'est normal ku ci nekk ku mu neex am fu mu féete am fu mu far am na ñu koy wax am na duñ ko wax am na ñu koy déclarer am na ñoo xamante ne duñ ko déclarer donc nga déclarer ko amul problème choix politique la lu ci yoonu keneen yoon kenn waru ci nekk mbër yi ñuy wax nii ay dañ leen jënd mbër yooyu ku leen mën a jënd damay jël exemple ci Balla Gaye ñaata yoon la bëri en 3 ans te combat bu ci nekk di nga ko fay plus de 100 millions Eumeu Sène ñett yoon la bëri boobu ba léegi ñett Lac de Guiers Bombardier ak soo li da mi ngi noonu te mbër yooyu demoon ñuy tiiñal lañ leen jox 5 millions cachet mbër bu ndaw 50 millions yooyu ñu leen jox ñuy diviser ko ñoom plus de 50 millions la ñuy fayeeku donc loolu ñoom tiitalu leen jaaxalu leen donc suñu nee dañ leen jënd c'est pas vrai ku mu nekk nag def lu la neex ci dëkk bi dafa mel ni on est plus dans un pays démocrate nit ñi mën nañ wax seen wax. mais gars yi ci façon de communication bi la jeunesse bi àndul ak ñoom. non une certaine partie de la jeunesse. ñenn ci gars une certaine partie de la jeunesse c'est pas toute la jeunesse. jeunesse bi yaatu na. moo tax ma ne la suñ ci duggee rek dugg ci waxu politique. te ñun làmb la ñuy def bëgguñoo politique. voilà. ok dernière question bi may tëjee ak yow dañu gis ne yenn journée yi dafa avorté ba tey mënuguñoo reprendre làmb te gis nañ concert yi ñi ngi am football yi ñi ngi am ñu ne waa làmb ci benn côté bi am na si yenn promoteurs yoo xam ne dañuy jege état bi duñ ci wax am yenn mbër yoo xam ne dañuy jege état bi ba bu ay seen combat yàqoo sax duñ ci wax te am ñeneen ñoo xamante ne ay xale la nekk ci yoon bi di ñëw am ay combat buñ bëriwul tàqalikoo duñ mën a jënd xaru tabaski duñ mën a jënd ay ñoom macaroni pomme de terre te yéen loolu dérangé wu leen lan ngay tontu si loolu aussi. man li ma ci wax rek mooy on ne peut pas comparer lépp en même temps sport ak musique bokkul mën nga def sa concert tu peux avoir peut-être 1000 personnes 2000 personnes 3000 personnes fa la yem mais làmb day drainer ful tu peux avoir 10 000 personnes yoo xamante ne ñi ñëw seetaan bokkul c'est un moment boo xamante ni mobilisation bi jaru ko fi donc suñu jëlee décision ni que lii dañ koy acc mooy football tamit ñaata personne lay indi biir stade soo nee Pikine Guédiawaye gis nga ña fay dem donc am na yenn yoo xamante ni Sénégal sport la bëgg làmb avant tout football soog a ñëw mënuñu ko teg jéem ko comparer ak ay concert ak wala ak yooyu c'est vraiment mënul comparaison boobu moom c'est pas kii loolu rek moo tax léegi nag bañ a dajale nit ñi ci moment boo xamante ne xëy na
le pays mi ngi xaw a coow li bëri na donc c'est normal ñu may battement ñu dàq yenn match yi ñu dàq yenn combat yi dañ leen koy nongul metti na gaa metti na moom mais su dee day jur jàmm c'est le bienvenu. am na solo macha allah ñi ngi masaw aussi tamit promoteurs yi nga xam ne ñoo sësoon war a tëgg ku ci mel ne Fallou Ndiaye njiital Ndiaye production moo war a tëgg le 10 juin si diggante jeex jàmm ak xale bi nga xam ne mooy Diop 2 le 11 bi waa jàmbaar ñoo waroon a tëgg si diggante Garga 2 ak ambulance même Jax production aussi tamit noonu la demee di masawu aussi tamit ki nga xam ne mooy Ibrahima Diop ak mboolem koo xamante bi ne aman nga ci journée ak Iboulaye production ñu ngi koy masawu aussi tamit bu baax a baax fi ñuy jeexale ak yow mooy dernière question bi mën nañu xaar Balla Gaye dugal certificat de guérison ci saison bi bëri si combat bi wala dañuy aj combat boobu ba déwén. bon saison bi soo xoolee boxul tëj na. août moo ci des. daanaka tëj na et puis su bëriwul le 30 juillet bi nii gaw ma ni que dana mën a bëri ci août bi parce que date sax dafa amul far déjà ñii ñu dàq seen combat foog nga wutal leen date bu ñu bëree donc date amul donc fu mu nekk nii kay waxi déwén la ñuy wax waaw waxi déwén la ñuy wax ba pare bu leen fàtte ni que Boy Niang Modou Lo mi ngi en cours yàggagul CNG certes mais mi ngi en cours. donc loo xamante ni la ku ci nekk jot nga sa avance amateur yaa ngi koy xaar mbër yaa ngi koy xaar promoteur bee ngi koy xaar. da maa xaw a yee ci benn côté parce que tamit instant yi combat boobu tamit day xeeñ ci benn côté bi parce que kon gis Ama mi war na bëree 9 juillet mu jëwul bëree combat ba tey day gàllu ci loosam mën naa bëree août mën naa bëree déwén Gaston production mën nañoo xaar ren wala saison bi balaa tëj ñu régulariser. combat Ama combat Modou Lo waaw balaa saison bi di kii moom yàlla baax na pas balaa saison bi di tëj sax mën naa tëj te duñu régulariser mais saison bi suy ubbi lu ñu njëkk a def mooy régulariser combat boobu waaw mais mën nañ tamit semaine prochaine gën dans 2 semaines dans 3 semaines loolu ñu ngi ciy waxtaan ak ñu ngi ci war a waxtaanal donc su sottee rek di ngeen fa dem ngeen jëli régularisation bi après nag ñu commencé liggéey ci loolu ndax combat boobu seen première face à face yàlla na yàlla def jàmm. baax na am na solo waaye combat boobu noonu moo combat Balla Gaye ban mooy njëkk am. bon loolu nag yàlla rek a xam xaw ma parce que Balla Gaye xamoo kañ lay tane. donc foog ñu déglu docteur am ak foog ñu xaar certificat de guérison ak affaire yooyu donc yooyu mënuma ci anticiper. mais bu jëmee octobre am ngeen yàq ne organiser combat royal bi. su paree octobre ñu Balla Gaye su paree octobre laay wax mën na bëre octobre. su wëree mën na bëre octobre. bu parewul octobre bi. su ñu xool ba kañ lay pare rek ñun ñu avancé. Balla ngeen di xaar pour ubbi seen saison wala. dañ koy ñaanal yàlla mu tane ci jàmm ak salaam. mais mën naa ubbi saison bi comme mën na kaa bañ a ubbi. tout dépend de sa guérison. voilà ñun nag moom comme ni ma la wax rek dañuy liggéey suñu liggéey te incha allahu rabbi dara duñu teree avancé. di ñaan yàlla mu jàppale ñu. macha allah sëriñ su baax si jàppale ñu. ku am gërëmal waajur. sa yaay di la ñaanal sa baay di la ñaanal. gëm naa ni que li nga bëgg somb yàlla da ci ànd. incha allah. daaw de père moom ay xar yu toll ni ay nag la joxe woon da xaw ma ren nag yow loo joxe. waaw man est-ce que du ma joxe xar yu toll ni ay kii. gileem non gileem ndaw na sax. gileem Balla waxul dara ak giri waxuñu dara. waaw ñoom dañoo tombé woon. yu ponkal lañu. waaw ñoom de tombé woon nañ moom wax dëgg yàlla. est-ce que Modou ak Boy Niang duñ jël si ren. mën naa nekk de. mën naa nekk de. xaar daal mën naa nekk de. premier face à face bi sax mën naa nekk ci benn gétt. Balla ngay wax. lu leer laa la wax. ku nekk ñëw jël si sa xar dem. nag yaa ngi wax lu garaaw. ma ne la premier face à face bi mën naa nekk ci benn gétt. ci benn dara. bergerie yi ñu ngi may seetaan. ok. ku bëgg siiw. ku bëgg nit ñi ñëw seetaan si la jënd say xar. am ngeen sama contact woo leen ma. mu validé loolu ñu def. ñu def lu garaaw. macha allah mu bàyyi la nga tàggoo xam naa amateur yi sax nee nañ doyaluñ fii te faat fi sa baaraam. mais dara sant yàlla nag sant yàlla vraiment di dolli sant parce que fii lépp lu ñu mën rek du ñun du kenn yàllaa ci ànd voilà lépp lu ñu mënul tamit yàlla daf ciy ànd yàlla su bëggee ñu avancer dañuy avancer su nee arrêté la ngay arrêté moo tax lépp dañ koy delloo ci loxo yàlla ba pare di ñaan réew mi di ñaan sénégalais yi ñu delloo seen bopp ñu delloo xol yi ñu delloo lépp ci loxo yàlla te xam ni que moom rek mooy dogal
yàlla su ne waaw waaw la kenn mënu si dara. Macky Sall mii ñuy kii yàllaa ko fi teg su ko bëggee dindi dana ko dindi kon nag nañ teey te xam ni que heure keneen su jotee yàlla mooy jël ne ko teg ñu ànd ci rek ku fi yàlla teg daal ñu ànd ak moom parce que ku fi yàlla teg soo àndul ak moom weddi yàlla la da ngay sonn donc na Sénégalais yi delloo si seen xel bu baax a baax a baax a baax yàq-yàq yu ñu fiy gis ak taal yeeg yooyu yëpp amul njëriñ day delloo suñu dëkk wi gi ginnaaw te ñun duñoo am sëriñ su baax si ñu ngi ñuy ñaanal donc yenn problème yooyu warul mën a am suñu dëkk gars yi suñu voyagé woon Sénégalais yi suñu génnoon ñii di taal suñu gisoon yeneen dëkk yi dinañ sant Sénégalais yi dinañ sant ñi jiite suñu réew yi ku weddi nag na dem ci sous-région yi xool yeneen dëkk yi nu ñu mel ginnaaw Rwanda Côte d'Ivoire xëy na gisuma beneen dëkk boo xamante ni moo ka gën a kawe Sénégal fii donc nañu gëm yàlla ba pare ñu gëm suñu bopp surtout dañ gëm suñu bopp quoi bàyyi xuloo bi bàyyi taal yi bàyyi yooyu amul njëriñ avancé la wuñu fenn ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm vraiment ñi ngi ñaanal ñëpp am ñi ngi ñaanal ñëpp tane Père Gaston ñu ngi koy ñaanal wér vraiment parce que moom njëriñu làmb la donc bien que Makan mi ngi jéem a doxal waaye Père Gaston mu nekk fi njëriñum làmb la baax na fi comme conseiller pas pour Gaston Production kese mais pour ñëpp donc dañuy gën a dolli ñaanal Père Gaston mu jóg ci jàmm képp ku tëdd ci lalu hôpital ñu ngi lay ñaanal nga jóg ci jàmm képp ku nekk ci prison bi ñu ngi lay ñaanal yàlla nattu bi mu la teg mu teggil la ko ñu dem julli ji ci jàmm di baalu àq ñëpp nag su dee am naa lu ma wax loo xamante ni am na lu mu ku mu naqari maa ngi koy jéggalu. macha allah mbokk yi am na solo loolu moo nekkoon jotaay bi tey di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha allahu rabbi ci Gaston Production Khalil jërëjëf.